tax nga jóge sa kër ñëw fii maag sa yaay bokk ndey ak baay duma la dàq wax ma loo joteeg sa borom kër yaa ngi lekk yaa ngi naan dalaa xas waaw lu leen jotele ndijaay moom dafa mënatul lu mu mënatul daram doxul bu pont bi xësee ba tëju daal lépp danaan selaw léppay wàcc xaar ma dimbali la waaw kii mi ngi tudd mbégte kër gi ak sa yumpaañ xam na ko lan mooy mbégte kër gi ñëwal ma expliqué coppati def ci meew mu tàng wala nga coppati def ci sab soow wala nga copp mëq cey madam dootu la koŋ de cey madam dootu lay jéppati de cey mbégte kër gi mooy kër gi de ay kër gu mu ñàkk ñëppay triste bu benn góor jaaxle gistum njaboot gi dogo samba Allah bi lay gërëme di jaay jomba ñaaw njaboot gi sa ngeen di xaar dogo sama Allah bi lay gërëm di jaay baaxu ngistal Allah bi lay gërëme dogo di jaay baaxu ngistal gistul sa njaboot bàyyi jomba ñaawe gistul sa njaboot ñoom de jaaxle nañoo nga la bul wan ginnaaw njaboot yi nga war a boot dogo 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 njaboot gaa ngi jooy dogo gistum njaboot gi dogo samba Allah dogo gistum njaboot gi dogo allo Oumou waaw yow rek mbaa jàmm la sa baat bi ni ma la déggee nii kon yow da ngay jooyati ma toog nii xam nga lan la doon soxla naa de yow daal sëy bi da nga ko nar a jooy ba déshydraté yow lii mbaa jàmm la maa ngi fay ñëw bul ñëw jaru ko bul ñëw ma ne yàlla bu ñëw di reye maa ngi nii di ñëw dama doon génn waaye maa ngi ñëw allo allo Il n'est jamais trop tard. Chamida Bodo, Chamida, bébé ya jazz. L'abbé nande ça. Il faut me dire l'abbé tout est ça. Yangi dégg de. Mama basse jamono ni. Yangi dégg. salaamaaleykum. Maaleykum salaam. na nga def sëñ bi. Sant yàlla bu baax. Racky fii la dëkk. Racky. Comment Racky? Racky bi fi sëy si fu yàggul. Boobu noonu mu ñëw sëy si fii. Waa fii la dëkke no. moom laa soxla. Mbaa jàmm la. jàmm ak salaam sëñ bi Racky laa soxla. waaw Racky naa dafa nekk tëdde moo jëkkëram mu sees yaa ngi dégg de ankadi léegi na yow noo tudd. sëñ bi yow xanaa gisoo ne naaj bi dafa tàng wala yow gisoo loolu. doo ma dugal ci biir. ankadi no naaju tàng na man naaju yàlla man la léegi na. déjà ku la xool xam ne yow moom yëgoo naaj ak soyu diis seetuma la Racky laay seet wax ko ne waa nga dugal ma ci biir mbaa nga wax ko ne maa ngi. ankadi accu tàng yaa ngi dégg de moom nga soxla de.
baal ma dugal ma. voilà léegi nag encadré aca ñëw bisimilah. bismillah ah doo jiitu yow mi fi xam. Sénégal neex na de mu ne lan. ah Sénégal moo neex rek c'est-à-dire xam nga Sénégal neexaayam solo sax nga koy laajte boo xoolee jigéen Sénégal xam ni nee na encadré ma de tuuma lu ma ñëwee Sénégal de kii est-ce que ça va. ça va kay ok lan la dara. boo waxee doo dugg ko sensible ndey sensible ma jooy nag ma jooy sëy nii la de nii la benn nekkut ne bu ñu la waxee li ñuy daj ci biir kër gii danga naan déedéet bëgg njaboot gu baax rek mooñ fi bàyyi de waaye metti na saf na saw parfois ñu tëju jooy ba soom yàllaa ñu boole sa jooy yi rek waaye ñun ñii sax dañuy jooy ba soom génn bi reetaan mënta ñàkk ci sëy noonu yàlla baax na sax sa sensible nag moo xanaa sa jëkkër moom bu la bëggee sax li ci des yëpp ay détails mu ëpp importance mu ëpp importance mbëggeel bi te sa jëkkër jox na la boobu lii du dara te bëggu moom du la dakk te ñu mën a gis nga ki nga fekk sa nim mel ñu ci naq ñu am ñu def lu baax li ñu def ay kii xel mi rëy dafa di waajal salaamaaleykum waaye salaam ñi am nga gan foofu la xam ñu la egsi sa bàjjit ñëw na maama ma ñëw. ah maamam Racky yow lu xam mbaa jàmm. bopp bee xaw metti mi xaw ma man ci lan laa dugg de jàmm. sonn yow gaaw ma lan la. damaa yeewu tey suba ñu ne ma saa yu ma xëyatee naa nuyu sama wujj pour rafetal ma yéeg di ko nuyu waaw. mu ne maa jël saafara wis ko ci néeg saafara. wallaay lu baax rek lañ ko jublu woon te li ma ci gën a naqari nag mooy façon waa bu ñaaw bu nekk wax nañ ma ko Racky sa goro lan la ci wax. kër gi kenn àndut ak ma ñoom ñaar ku nekk lu nekk yàq nañu ma Racky damaa bëgg nga xam ne wax ju bon dëkkul fa mu jëm fa mu jóge mooy cosaanam te gis nga saafara ka ko xam moo koy def ak di ko wis. dëgg la ñun ñaar bokkuñu ci sax bokkuñ ci waa te gis nga yow nag lépp lu la dal na nga xam ne yow yaa ko teg sa bopp. man mosuma gis lu mel nii ci kër goxu gi ah kër goo xamante ni coow guddi coow bëccëg suba timis tàkkusaan gee xañ ma sama laabaan ji ma waroon dem te laabaan jooju ma xañ na musiba gu rëy la ñu xañ di def añ di def reer di def ndékki ndax man càmmi ñi ma yor kenn amu ci njariñ te sama yaay mag la ñu xañ ma ko nii waaye ay ca maa xàllaa ñoo ko def mandiñ ci saraxule fol fuuta bàyyiwu leen kenn ñëpp ngeen di rëbë yéen ci kër gi mel ne laaxo bi saab géwél sax sëyu fi Sali doon ñu dimbali ngir yàlla ak yonent bi kër dogo gi ngeen def ci suukar mu daal di neex fii kenn mënut a yeewu sax naan sa benn kaasu café te Sali attention ñun ñi ñu yàlla booleel ñooñu la ñu yàlla booleel ñu bëgg ak ñu bañ ak mu tuuteeg mu néew ñooñu la ñu yàlla booleel te ñooñu la ñu nopp te ñooñu ñu jommal guddi ah yow guddi da ngay tëj sa bunt man faamaa may rek la ah coow lee fi ne rek mais bu tëjee bunt bi bu nee ma taaja boon ma ne ko wulay barke yonent bi yow nag yéegoo bësoo ku daanu kenn neewu la tëjee bunt bi kenn neewu la demal marché kenn raayu la kenn fuunu la kenn wax la wax ju neex bàyyi suñu jabar yii te Sali na nga jóg ci sa bopp doomu géwél nga am na yoo xam ne waru la dinaa ko wax sama yaay de gis nga laabaan yi nga topp boo demee way ca taasu ba jeex te xam nga ni la nga fay seet dara nekk fa yaa ko gën a xam xale yi kenn amatu ci ndaw ya dem nañu daaw dañuy tëgg nii rek gisoo bu ñuy tëgg dañuy mel ni dañoo rocc ñaari peeg mu bee xeex nan mbax ñiy taasu mëntuñu sax taasu bu neex yaay seen maam kay seen maam seeni maam yéen a ngi jaawale maamu jàmbur boo demee nag di laabaani ba laabaan ku amul ndaw boo ci coroxaanee xam nga ni da ngay dee kenn amatul ndaw yee jeex yow may ni yow mooy loo xam ci ndaw xam naa ndaw waaye dimbali ma yow
ne la bul dem nga buub say bagage ak lépp loo xam ne ala mikk da ngay dem kon tey lu ma dal rek xam ne yaa ko teg sa bopp waaye lenn laa lay xamal da nga xam ne fii du ma la fi bàyyi maa bëgg nga jóg ñu dem sa néeg nga jël say bagage ñu dem. ah wuy ma fii lañ ko wàccee fii mooy néegam. néegu kat néegam moo ngi fii ak ay basang mel ni néegu suga eh déet rakkee nga ni fan mooy sa néeg yow. fii mooy néegam jëkkër ji aar lay fii. est-ce que ngeen ma may tuuti ma wax tamit. c'est que doomu dogay ñoom dañoo fonk culture. xam naa beneen seetu bi sax dina ñëw am. yéen est-ce que ay nit ngeen. dama ni nga jóg jël sa bagage ñu dem. demal après dinaa la Racky yow xalaat nga yow man ma dem rek bàyyi la fii di la wan ginnaaw duma ko def jógal ñu dem laa la wax. xanaa doo dégg demal dinaa la woo. dina la bàyyi ngir yàlla ma sëy sama sëy bi te yàlla tax. yow it doo dégg de. dimbali leen ma. yow yaa ñuy dimbali sa jaaru yi di mel ni ëpp. yow yaa ñuy dimbali demal nga ba kii mu sëy. yow noppil nga mel ni ku doon lekk nit dimbali ma. yow mii mosoo am faat xamoo mbëggeel de. waaye yow doo noppi. Racky jógal ñu dem. ah nit nag du dëgër bopp nag. waaw woo demal. yow Racky est-ce que nit nga. ngir yàlla doo génn ci sama sëy bi nga bàyyi ma ma toog sëy sama sëy demal dinaa la woo. demal. dinaa la kii yow woo. la. Racky ma ne ndax kii yow la. yow laay laaj ndax kii yow la. li nga fi wax nii yëpp ku la ko wax loo. li nga fi wax nii yëpp kenn wax loo la ko lu ne nga wax fi ku nekk di ma xamal ñi ma war a xamal ak ñi ma war a xamal yëpp di ma xamal léegi yow demal sa génnal kër gi nga dem ma dinaa la woo. Racky man ngay dàq. demal génnal demal nga dem dinaa la woo demal jarul woo. man su may dem di laabaane su ma fekkee xale bu amut ndaw dinaa jënd sama lii boobu këriñ fas fii log fii ndax li ngeen di lekk ci laabaan ji laa koy jëlee xam nga la bëgg nga xam ñooñu amut ndaw ak ñi am ak ndaw ñi amul ndaw ñëpp ñoo la tane nga topp sa kaasu café ngay lox nii bañal bañ a café gi rek. d'accord léegi nag problème bi sax man waxatuma génn di laabaani kër gi ñi fi ne ñoo amul ndaw mais amul kenn am fi ndaw kan kër gi barki yonent bi ndaw fi yow fii yow ñooy wax waa kër gi ak mag yow Papa Galaye billahi Papa Galaye génnal ci man xam nga yow dangaa motut mbuus yow Papa Galaye la ma tax nga manqué soo xëyee def sa tiset bu balaa nga mel ni 50 cent mu njëkk ma yow li ngay def kenn deseetu ko toog di gaaruwaale yow util xëy moo gën si yow chaque jour nag ma wax la Papa Galaye génnal ci man Papa Galaye génnal ci man maa ngi lay artu rek yow mag bu ñàkk fayda nga kan beneen bi nag mooy gis nga billaahi gis nga bis boo ma moytu Papa Galaye ci diggu kër dogo gii nii yow li ma la xamal dama koy boole teg ko fii ci kaw table bi ku ne jël sa wàll ndax li ma la xamal dafa bari te yées génnal ci man nag dinaa la yëgal benn mbir man duma sa morom yamal ci kul duñu roof la ci gayet nga jël sa rosa bi 24 heures ko veille day rek nga ma jox yow bokkoot suñu famille dañ cey juux fexeel nga dem ñun waxi ndaw la ñuy wax yow bu fekkee ndaw li da nga cee gis sa bopp kooku xayrul man gisuma ndaw dégguma ndaw déggaanuma ndaw fii laa toog waa kër gi la ñuy lijjanti dama ne suñu mag ji nga xam ne ci kër gi ñu koy waaj a maye moom la ñuy jéem a xool nuñ koy créé lee ndaw ngir bu ñu ko yóbbee kër jëkkëram mu fees dell ndax fi ne jeex nañ tàkk fii lañ koy créé yéen ngeen xamante ne yéen a raw inde kenn du fi téye dara yéen yow waaye yow bu fekkee ndaw li kaay réew nga nag waaye kaay dimbali ma rek nag kaay wax ma yow bàjjenu Sali la moo tax amoo seetlu ci sa bopp yow seetlu woo ni dama la takk ba nga mel ni bolog ma teg la nii dama la classé seetlu woo ko génnal ci man waay bilaa fayda mbistiri mbiri tëjal yow xale bi lim la yekk fii feet naa li ma la xamal yow li ngay wax di wax lépp ndax li ma xam li ma kan faama man faama bu la woowee bu yëgi li la xale bi doy di nga xam ne doo toog jàpp ma jabar laay wuy yow di li la xale bi waxal yow doo wuti ku lay woo dama ne maag yow bi jiite ba ca faama dinaa ko nekk li xaw xale bi wax fii de lan la lu xew dogal gi lu fi teg ñu càmbar ko lii la wax ne dogal gi lan la wax waa lépp a xamal li ñu war a càmbar booba ñu càmbar ko leeral ma fii barke Serigne Touba boo jógee léegi lan nga fi def lan laa fi def ngay laaj jël si Racky mu ñibbi yow waxuma la nga am doomu génn sama sëyam gis nga sëy bii génnuma ci tey génnuma ci suba ndax yow nag duulkatu ndaanaan bu am fitta am daraja nga fen nga koo fen ba takk ko fen ko ba mu buub ay bagage am bàyyi képp ku mu amoon ak lépp lu mu amoon ñëw nga sànd si ko seen gétt gi mel ni géttu bay may leen ma waxuma ak yéen
fii na la leen la nga wax ba indi ko fi dinaa ko fi waxaat ba jëlee ko fi. maa ko dëgër bopp nga def xam naa taxawal gis nga boo bëggee kër boo jaxase teggil sa loxo ba pare. nga jaxase sa kër ndey ak sa kër baay te boo yàkkamte loo duul nga boo mënul sang nga sër sa bët yi laas kese la. yow kon ko la xool xam ne yaay duul katu ndaanaan yow mi dëkk duuleen teggil sa loxo. dem leen fële. nañ ko bàyyi ñu waxtaan biir nit. naan ndox mu sedd te ñuy ñëwaat dégg Daw. yow da laa la waxoon ci ñaar ñi yow. waxuma la su may waxante ak yow bu ma tourné la dóor. kile yaa may ga yow laay waxal bu nga ubbi ba su ma ko gisatee dinaa lekk say fan yow. waxuma la su may waxante ak yow ñàkk waxoonam tontu ba. waa nelaw nag ma ni dogo doo lekk sama yàpp naan sama meew bëgg fi nelaw ma ne doo fi nelawee xoolal xam nga yow Chenet moo nekkoon sa préféré waaye tey bii fi am jàppal ma noonu te xoolal yeneen médecin yi génnagul de. si mon amour. oui. loolu nar ci man. xanaa rey la ba nga dee noddanti la defaraat sa yaram jógal nga dem sangu ji. ooy man sa feem na mën naa ko. dégg lii. lii ngay def nii faj na téeméeri dof. dégg lii tey la tey guddi bi dara du yomb dara du sedd su aadu rek ak dogo dina mel ni poste courant ba ca caaro jógal jaar ma nii dem defar ba mu baax ndax damay bañ a biddanti te xale yi suba maa leen di yóbbu école dégg nga doo ma ko waxaat. may ma rek ma am lu ma la laal la tey mu neex géem bi géemu bandi la yow xaaral ma ñëw dugg def bay. imo ni ko pël di waxee. bu ma génnee ci toilette dañu tabax ba mu kaay. dëggal li te nag am ba ana riyal. fexeel rek ba bu ma biddanti nag na teel jógal ndax xale yi dañuy jàngi suba te maa leen di yóbbu. waaye balaa may dem dama lay may benn bu bees bi xew. sa ginda ngi gind vagana. sa ginda ngi gind. vagana. tey mu neex. yàpp xaj bu seddee soof. dama rek abal ma duus bi sama ndaanaan bi lay jàmm neex tey boo fi génnee ci duus bi nga xam ne lépp dëgg la. Diallo. tey nag au calme lañ koy def. am Ndiaye joxal Diop. yow kañ ngay sant Ndiaye. ala Madrid laa wax. ah ndànk gis nga boo liggéeyee tee ba benn heure bi. dem a fekk fi ci kaw. ñu toog waxtaane ko ndax yow foo ngay faju. billahi wallahi taala. problème yi ci kër gi. billahi wallahi suñu soxla yi. nga nekk di lijjanti kër dogo gi lu nekk nga lijjanti ko. suma bopp bii nii. yax yi da ngay am stress. problème mu yax. am nga garab bu mën a faj loolu. non et puis yow da nga am estomac bu bon bu dangereux. ah kon xam nga ko. ah yow tamit man tamit yow saa yu fi toggee suppu kanja tiir da ngay géex. moo tax ma indil la médicament. comprimé laa la indil. mais nag ko wax kenn. koy suma secret la. yow donc yaa ko am. merci. ay yow kii dama commandé fu sori. bii nii mu ñëw kii mooy bâton bi. bâton baa ngi nii. boo koy dóor yow rek yaa koy dóor ak ki nga koy dóoral. am Ndiaye joxal Diop. Real Barça ñu def bloc baa rek ànd ak moom. mu ngi mel ni nga wax yow yaay Gàllaay mooy Jallo. Jallo mooy Gàllaay. jeex na lii la yàlla dogal. waaw wax nga dëgg. fii ci kër dogo nag.
xam nga du tëdd moom ah mel ni rab noonu ba ko rek Margaret Thatcher la bu ba ko rek li ma koy waajal fan yi bu ko xamul munoo takk ñaareel man ëmbal ci àll bi laa bëgg maa ngi doxal xale bu neex ci koñ bi waaw fexeel ba boo ko defee man naa ko yëg rek ma dem tudd ko silencieusement xale bi bari ki dem xamul lu ma invité mbaxalu taatu bat ñu tax yóbbu ma waaye yow Dogo ci suba ba léegi awma appelam ni message kii lan mooy problème ak man xaaral kii su ma ko bàyyee ni day neex day yomb to allo waaye yow Dogo yow sa suba ba léegi gisuma sa appel ni sa message yow daal war nga ci yàlla daal su ma la yónneewul message woowu ma la dooma woo lan mooy sa problème c'est normal dama ko yeesalaat def ko mise à jour kookan la man la jeeg bi sëy ci sëyukaay bi di sëy normalement uuf samay njaboot yéen ñi xanaa mënu leen bàyyi taxawaalu ak di kalanaatu jëkkëru jàmbur yi yéen daal da ngeen a perte waay mais soxna si jëkkëru jàmbur ci la loola mar mayo màtt du la ko may du yaa dugg sama gaat tu vas voir quel bois je me chauffe yow aw ma dara lu ma wax ak yow imbécile bi nga doon qu'est-ce qu'il y a yow coow li may dégg nii rek daal kat ngay waxal nii ah yaa gën a xam ki may waxal sa caga bi bàyyi ba heure bii te heure bii du heure woote mu woo ma kon yow da nga wuyu sama téléphone damay wuyu sa téléphone tant que bàyyi woo doxaan ba mu leer ma heure bu ne sa téléphone ne kar bu ma fekkee ma wuyu ko yemale sa caga ji teg leen seen ànd Souadou terewuma la ngay jege wala di laal sama téléphone bu sonné pourquoi tu me fais ça lu tax nga may def lii Souadou yow Dogo mënoo nekk nit yow ban façon jëkkër nga yow da nga mënta bàyyi sa caga ji ngay wër di taxawaan lan la xeeñ dafa xeeñ kese loolu la day faj waa dégg naa garab bu baax dafay xeeñ hunn xoolal am nga ñaari choix boo xëccee ci bakkan bi wala ci gémmiñ gi dafa am mante xanaa waaw léegi kay mante bi la am kay suma stress bi kay bopp bi bu ma ko xëccee mu dugg fii ma bàyyi ko foofu mu faj déedéet boo xëccee amortir ko génn ko ci bakkan wala ci gémmiñ ay nopp lay bañ maanaam takk na ci baax bi la da ngay taalaat léegi ma xëcc xëccal nante la sacré Diallo non dóoral waaw demal tee sa rajo Diallo non du noonu de Diallo nii du la faj de lii ay problème rek la lay indil da ngay xëcc boo pare nga ne xëccal bu baax léegi lan la xëccaatal benn sànqale ñi dafa commencé fii non suma bopp bi non mi ngi dox foofu non sànqaleñ bi laalal waaw suma bëti nga ni dafay xasan Faba yow man damay sa borom wala nga mel ni kuy wax ak xale bu ndaw boo ma fekkee ma toog ak samay nawle di waxtaan nga naan ma kaa ñu dem te di mel ni kuy wax ak xale bu ndaw yow lan mooy sa problème boo
yaa déglu leen noddu tisbaar bi ñu ngi noddu tisbaar bu ñu noddu kenn du wax dégg nga na dëgg damay teg gàcce rek ban gàcce yow gëllaay nii laa nar a seetaane ci lan muskalaak yow bu toll ni yow naka jekk ani mbaxane bi ani monument bi gis nga fi mu sànni monument bi bàyyil jàmbur monument wu Thiès bii nga xamante ne ankadi lan la loolu ñu xulle fi xoole ñii duñu xool nii xoole ñii gàllaay xoole ñii wax bàyyi na kii effet yamba baaxul man daal xam nga leen rek a ma naqari sama papa kóllëre gi mu topp rek ba dugal ma ci yow mii man daal am naa lu ma naqari muyu waaye nag dinaa la yëgal benn affaire de yéen ñaar du yéen a ko tux man maa ko mandi lu leer nag laa leen wax gàllaay waaw kii kan problème bi sax xam nga en parlant de kii kal mooy àdduna dañ maa war a atte kii gis nga sëy bii du force du travaux forcé yow kenn gënu laa nekk mbaam man boo ma fi indilee feebar fan laa koy fajee Dogo histoire yow dëgg ma miin wala dëgg may yow ñooñu dañu bon lañu waaye yow kenn gënu laa yées yow yaa torox mooy tuuma la yow amoo dara loo wax tey soit yow tey jii buñ ma doon jaay ci marché bi du ma jar waaye ñu wala ñu ne ma jëlal baax na dafa sonn ku ma gis fekk maa ngi sëngeem jaruma dara torox di la muñal di la suturaal Dogo ma yow ma jàmm mais doo tëj sa làmmiñ ñëw tëjuma sama làmmiñ fa la ma tëj sama làmmiñ tëjuma sama làmmiñ yuuxu yooyu kan la ko dul Dogo wóor na ma ne Dogo muy mbugalati sama yaay. mais du ñoom ñaar ñoo juboo barki Dembo Njaay ba nekk ci jàmm. yow doo ma bàyyi Dogo ak sama yaay seen juboo daa tax ñu naan juboo Dogo nga xam ne dara am justut. mais dafa teel diggante barki démb ak tey ñu war fee rayante waat nii comme ça. door yi metti na leen nañ ko rey de. yow doo gën foo jëm foo jëm. mais dem lijjanti ko balaa moo rey suñu yaay ñun ñuy ñàkk. boo demee nag ñu gën koo rey. Dogo baal lay bañ a dégg. yow man may jantal men nga gis la nopp ma nopp la ñu ànd di dem waa léegi xoolal man maa doon sëy man maa mënatul a sëy mais yow ñu ne may woon ñu ngi fii doo dem na leen gàllay mënutuma sëy. naka jekk ma ne waxoo fu mu nekk ni laxas bay wax yàmbaa ngay wax yow ñaata yoon laa woote te saa yu ma wootee nga daw. gàllaay yow gàllaay ama jom. kii kan la. kii mooy ki ma sëyal ki may sëyal rek topp ma sonal ma wit. yàlla lu mu def baax na ñaar la. ndekete yàlla mun. xoolal man fu mu toll nii man dama gis faama a faama de ba noppi gàllaay jox ko mu xëcc mu siitu ko mu dugg si den bi do mu def. waa yow ba man du ma ñaar ñeent laa yow moom maa ngi wàcc dem woowu ji Sali boole ci sa yaay ju ñëw xool ni nga nekk ci biir kër gi du chaque jour ma sàng la mbalaanu sutura waaye nag yow xamoo ko am nawle man damaa nekk ak sama nawle ci biir kër gi. man damaa nekk ak samay nawle ci biir kër gi waaye yow dinaa ko lijjanteeg yow. waaw luy nawle yow. xamoo luy nawle. yow dima nga tëddi. fan lay wàcc sax yow booy wàcc yow yaa ngi ci suufu ñun ñoo nekk ci kaw léegi nag pour ma wan la ni la ñoo nekk ci kaw moom ma cappeeru moom. dafa ndàkk baal sama tur bi nga yuuxu xaaju ko dugg dimbale wala dara na la rey nga dee ñu gas la suul moom ñu tëj ko ci gasoon jàmm na ñooy Dogo xam nga lu ma la yëgal yow bu fekkee ne kii mënatulee na nekk danga koy may baatam bàyyi ko mu dem te ndayam ñu doon deux divorcé. mais loolu sax laay def waaw. gis nga kii xoolal yow juxal nga dem sa yoon nga ñibbi j'en ai assez dama sonn wax coow guddi si na ngoon c'est trop. lii la doon def bu yàgg. lève-toi et fiche le camp devant. nii la góor nga nii la. waaw xoolal boo paree nga jël sa ñax yi nga fi am aja romb nii def. exactement fiche le camp fiche le camp. j'en ai assez de toi. j'en ai marre. jaruma xool ba ci biir naa ne doy na yàqu naa ci dëkk bi xaaju guddi gi ñëpp tëdd nelaw nga mais maa ya ñëpp yóbbu
Mais allez, qu'est-ce que tu attends? Allez. Allez, doxal jëlal sa ñax yi doxal. maa ngi ci biir ma. dama góor nga ah. jeex na ba pare day dem. Allez, dehors. Mais vas-y. yàlla la. crédit nga nangu moo sama papa. ah. gaawal. allo papa. baal ma ci guddee woote bi man ak dogo ñoo jote mu ne naa génn këram bu ma fi fanaan ma ne woon naa la woo pour ñëw kër lan papa ma toog muñ fii ba dee fi papa yow tamit papa ay waay fu ma jëm ak sama njaboot bi kenn nanguwu maa dimbali kenn nanguwu maa jàppale ñëpp woon nañ ma ginnaaw ay jaaxle naa bul def nii lay def nii. yaay liy jëriñ nit ak di ko lor nekkul ci loxol kenn xool ma gis nga bi àdduna bi yëpp maase woon ngir nga loru te yàlla namul ci yow nga loru doo musa loru kazalika bu àddina bi yëpp yoroon ay njariñ ngir bëgg la jëriñ te yàlla namul ci yow ngir nga jëriñu doo si mës a jëriñu waaye sonn naa de mais nga muñ sonn naa saali naa sama njaboot waaye sonn naa waaye jaaxle naa fan laa jëm ak yéen fan laa jëm yaa man mii di wax ak yow su ma sañoon tey fii laay toog ba ñu muur ma mais yàlla ak dogalam jaam ak pexeem bàyyi li ngay def bu ñu jaaxal comme nee na ñu génn këram nañu dem yàlla baax na moo gën lii. non ñun amuñu dara loo xamante ne dañ koy forcer la décision finale te revient yaay soo nammee ngir ñu dem ñu ànd ci ak yow bi pa duñ la forcer si dara su fekkee nag attan nga ko dinañ la si gunge mais yow xoolal jëlal sa décision loo jël ñun dinañ la si fekk si. li tax nga jóge sa kër ñëw fii maag sa yaay bokk ndey ak baay duma la dàq wax ma loo joteeg sa borom kër yaa ngi lekk yaa ngi naan dalaa xas waa lu leen jotele Ndiaye moom dafa mënatul. lu mënatul daram doxul bu pont bi xasee ba tëju daal lépp danaan selaw léppay wàcc. xaar ma dimbali la waaw. kii mi ngi tudd mbégte kër gi ak sa yumpaañ xam na ko lan mooy mbégte kër gi ñëwul ma expliqué coppati def ci meew mu tàng wala nga coppati def ci sab soow wala nga coppati mëq cey madam dootu la koŋ de cey madam dootu lay jéppati de cey mbégte kër gi mooy kër gi de ay kër gu mu ñàkk ñëppay triste bu benn góor jaaxle